salaamaaleykum ñuy ziar gaa yëpp delluwaat rek daal di leeral yenn ci pas-pas yi te ñu wax ci laaye ni ak lañu fas ndax naka la ko alquran ak sunna jàngate journée xasida da ciy jàngatu lislaam ak série téléfilmé yi partage leen gars yi ku dugg rek na yaatal quoi ñu yaatal ko Jaxite Gibson maa lay ziar bu baax maa lay ziar bu baax yee Jaxite yaa ngi Marseille naka waa Marseille ba ñu ngi ci jàmm waaw du ñàkk ma doxantu côté yooyu côté benn jour quoi incha allah partage leen comme ni ngeen gisee ci ni ngeen gisee ci kii bi thème bi laaye ni ak lañu fas lan moo ci gis-gisu islam ñaareel bi journée xasida ñetteel bi ñu wax ci série yi El Hadji Malick Diagne depuis nee na oustaz depuis Italie El Hadji Malick maa ngi ziar waay Omar Ndiaye waaleykum salaam wa rahmatullah maa lay ziar Issa Ndiaye depuis Paris maa ngi lay ziar gars yi yaatal leen ko na yaatu quoi na yaatu ñu leeralaat lenn ci ay mbir donc bu ñuy leeral pas-pasu laayan il faut ñu xool laayan seen pas-pas fan lañ ko basé d'abord ak pour nga nekk laayan lan ngay gëm faa ñu bàyyi ci xel xam nga Sénégal yu bëri jàpp nañ yow tant que yaa ngi julli rek yaa ngi woor yaa ngi waaw ok booy vidéo waa mbokk Italie mais naa la porter plainte dañ ma saboté ci vidéo bi quoi dañ ma ñuulal ba ma ñuul aha maam Thiaw maam Thiaw ñu lay ziar bu baax Thiaw maam Thiaw ñu lay ziar waaw di ziar gaa yëpp nekk voilà léegi gars yi li may wax mooy Laayeen benn tarixa la ci tarixa Sénégal amul feneen nag fu dul Sénégal ñaari tarixa mooy tarixa yu génn Sénégal mooy tijaan ak qaadiriya ñaseen aussi génn na tuuti ñaseen mais côté kii la côté Nigéria Ghana dëkk yooyu quoi Mali affaire yooyu tuuti ok murit génnul Sénégal la yem Laayeen génnul Sénégal la yem yeneen tarixa yu sew yu nekk ci suuf ci biir tamit Sénégal la yem Gaynde Njaay waaleykum salaam gars yi kii bi droit ci laay naane mais caméra bi da koy juutal bu nekkaat day nekkaat gauche quoi voilà léegi Laayeen benn tarixa la boo xam ni Sénégal rek la yem seen fondement tarixa moom mooy dañoo gëm ni ka weex fee moom moo ñuul fii nee nañ Baay Laay mooy yonente bi moom moo jur Isaa Laay te Isaa Laay boobu moom mooy kan moom mooy moo nekkaat Isa ibnu Maryam mooy Isaa yonente yàlla Isaa xaw ba xam yéen a ngi comprendre Mas Fall depuis Italie way ñu ngi ziar bu baax non du kaas bi kii bi caméra bi mooy juutu da ngay foog ni gauche laay naane fekk droite la ngeen baal ma nag parce que léegi laa pare ci kii bi ma bañ live bi tardé moo tax ma koy naan mais bugguma sax di ko naan fekk maa ngi live caméra bee koy def quoi waaw léegi Laayeen ni ñoom foofu la quoi mooy ñoom dañoo ne Baay Laay mu ñuuloon fee moom moo xees fii
ok bàyyi laay boobu moo jur Isa ruuxullaay bàyyi laay mooy yonente bi moom moo jur yonente yàlla Isa moo jur Isa boobu mooy yonente yàlla Isa. Demba Ñing depuis Barcelone ñu ngi ziar Demba ñu ngi ziar gars yi maa leen ziar yi ñëpp. dama bëgg ñu am benn aperçu ci tarixa Laayeen ma jox leen bu gàtt rek soo leen paree après ñu mën a dugg ci alxuraan ak sunna naka la dégager li nga xam ne moom mooy tarixa Laayeen ak pas-pas yu ñuy pas naka la nekkee pas-pas yu wutee pas-pas alxuraan ak sunna. Al Amin Ñang waaw ñaseen benn tarixa la ci tijaan quoi mais ñaseen boo xoolee génnul comme yeneen tarixa yi ñaseen Nigéria Ghana soo génnee Sénégal Nigéria Ghana ak quelques dëkk Afrique génnul quoi bu noonu bu baax. tijaan nag dafa nekk loo xam ne dafa international ak tamit qaadir ak qaadiriya aussi. Alsan Fall ñu ngi ziar mais Laayeen moom Sénégal la yam murit Sénégal la yam murit bu génnee rek ñu ko génnee mooy sénégalais yi ñoo koy yóbbu mais nekkul tarixa boo xam da ngay dem fekk yeneen dëkk ñu tënku ci di ko jaamoo yàlla quoi. ok léegi li ma bëgg a wax ci Laayeen yi mooy ñoom nee nañ ka xeesoon fee mooy ñuul fii ka xeesoon fee mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñuul fii mooy Baay Laay moo xeesoon Màkka moo ñuul fii Sénégal. ok léegi nag Baay Laay doomam boobu di Isaa Laay moom mooy yonente yàlla Isaa lii la ñu wax. léegi balaa ñuy raisonner ci aaya nañu raisonner ci xel. ok yonente bi papaam kan la Abdallah yaayam mooy Amina yonente bi mu ngi juddoo Makka xam nañ ban at la juddu xam nañ ban at la faatu yonente bi amoon na ay doom yi am na Ibrahim am na Alqasim am na Xadi am na Fatima am na Umm Kalsum am na Zeynab am na Roqaya n'est-ce pas. Baay Laay mi nga xamante ni moom mu ngi fële Baay Laay bi nga xamante ni moom mu ngi Sénégal ñu xam papaam wuuteeg lool ak papa yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam baayam wuute lool ak baayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Baay Laay ñu xam ay doomam ña ñi xam bokkuñu ci. ok Ndongo Diop tijaan bu la sopp la maa la gën a sopp yàlla boole sopp. léegi mbokk yi nañu taxaw foofu lu njëkk ci tarixa Laayeen mooy da ngay gis ni ay miracle da leen neex ay diw moo soppali ku nekkaat fii loolu mbooleem suufiya loolu moom mooy sa raisonnement ñoom dañoo bëgg ay diw dafa soppeeku diw moo jógee ci jëmm diw moo nekkaat ci jëmm diw. loolu dara ci suufiya dañuy wax aqidatu al xulul wal ittihaad diw moom moo nekkaat jëmm diw da nga naan diw deewul kat jëmm ji moo nekkaat jëmm diw loolu dañ koy dégg. ñu ne la exemple Samba deewul Samba moom moo nekkaat Moodu loolu lañ lay wax fekk Moodu ngi dund ñu ne la Samba moo nekkaat Moodu waaye léegi ana Moodu kan moo ñu mën a trouver Moodu fan la nekk comprendre léegi Laayeen yi ci seen raisonnement boobu nee nañu seen Baay Laay boobu moo nekkaat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne Baay Laay boobu moom moo jur Isaa ruuxu laay Isaa boobu nag moom mooy yonente yàlla Isaa comme xoolal papa ji mooy yonente bi doom ji mooy yonente yàlla Isaa léegi bu ñu xoolee yonente bi ak Isaa kan moo jiitu ak kan moo mag day gis ne yonente yàlla Isaa bi ñuy wax Jésus moom moo mag moo jiitu téeméeri junni yoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mais Laayeen yi nee nañ ñoom yonente bi papa ji moom mooy yonente bi doom ji moom mooy Isaa léegi xool nu ñu ëlbatee affaire bi léegi papa ji mooy yonente bi te ñun xam nañ ni yonente bi Isaa moo ko jiitu Isaa moo ko mag léegi ci Laayeen yi maanaam papa ji maanaam doom ji jiitu na papa ji est-ce que comprend ngeen wax ji doom ji jiitu na papa ji comme lenn lii boo xoolee ci raisonnement wu xel da nga xam ni lii dafa doxul dafa demul mais comme que sénégalais li mu la wax dafa gëm ay miracle dafa gëm ay kéemtaan affaire u dessin animé affaire u Mickey mooy li nga xam ne moom moo neex sénégalais du xool li nga xamante ni moom moo nekk ci alquran ak sunna mu jëfe ko waaye sénégalais lu muy xool rek moom mooy ay miracle diw moo nekkaat diw rek nga gëm ko waaw Baay Laay moo nekkaat yonente bi rek ñu gëm ko appliqué ko te boo xoolee ci kenn rek lay jóge kenn moo koy wax benn nit mooy jékki-jékki rek créé ko rafetlu ko rek wax ko
rek ñu gëm ko ñu ne voilà Baay Laay moo nekkaat yonente bi moo xeesoon fee ñuul fii. ñu ne la doom jamu jur mooy Isa moom tamit moo xeesoon fële nekkoon blanc fële mu daal di ñuul fii. comme bu fekkente ni am nit la koo xamante ni dafa am xelam di xalaat tuuti ñor tuuti day xam ne lii ay waxu kasaw la yoo xamante ni teguwul fenn. ngeen baal ma nag du diingat du dara mais bu fekkee dañoo dem ba jël yonente bi ne yonente bi moo nekkaat diw loolu suñu àq ak yelleef la ju taxaw leeral loolu. parce que yonente bi jullit ñëpp a ko bokk munoo jël yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga ne yonente bi kat moo nekkaat sama sëriñ diw moo nekkaat sama maam diw ba pare yow nga ne loolu nañ ci noppi duñ ci wax de dañ ciy wax boo leen bañee ñu wax ci bu leen jël suñu yonente di ko def keneen waaw boo leen jëlee yonente bi nga xam ne ñun ñëpp a ko bokk yonente bi nga xam ne ñun àq yëpp a ci bokk yonente bi nga xamante ni jullit ñëpp a ko bokk ngeen ne yonente boobu kat moom moo nekkaat seenub sëriñ su boobaa nag tooñ ngeen ñu am nañ droit ñu nit ñu sànni ci suñuy kàddu am nañ droit ñu weddi leen ne leen déedéet bàyyi leen ñu suñu yonente kay déedéet alxuraan ak sunna nee na moo mujj ci yonente yi amul beneen yonente. léegi laayeen nee nañu ñoom seen sëriñ ab yonente la seen doomu sëriñ ab yonente la lii mooy pas-pasu laayeen mooy Baay Laay yonente la Isaa Ruuhu Laay yonente la lii mooy pas-pasu laayeen loolu la laayeen yépp fas. léegi nañ dem ci alquran ak sunna ñu indi leen luy weddi waxu laayeen yi léegi nag ñoom nag bu ñu jommee rek jaaxle amuñu preuve wax naa à chaque fois fu ñuy dellu mooy baatin la yow sa raisonnement mënu fa àgg sa dégg-dégg sa compréhension mënu fa àgg loolu mooy preuve bi nga xam ne mooy preuve wu jaaxle ci gars yi tappale yépp preuve wu jaaxle moom mooy baatin la mënoo koo dégg. ok léegi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci alquran daf ñoo xamal ni ku mujj ci yonente yi moom mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñu alquran jàngal wuuteeg laaya nii la ñu gëm yàlla wax na ci alquran mu ne maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiyin mu ne kii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkul baayu kenn ci yéen maanaam doomam yu góor dañoo teel a gaañu màgguñu bay mën a sax nekk ay yonente waaye yonente yàlla la te moo mujj ci yonente yi moo tëj yonente yi moo leen clôturé tëj leen moo ko tëj caabi ràpp lii yaxu alquran la lii la jullit war a gëm mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo mujj ci yonente yi parce que alquran moo ko wax maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiyin yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekkul baayu kenn ci yéen ba ngeen ko war a doon mu nekk yonente waaye nag ab yonente bi yàlla la yàlla moo ko yónni moo clôture yonente yi comme yellaaye ni yàlla nee na la ngeen gëm nii warul la ngeen gëm nii saxul ndax yàlla moo ne Muhammad moo mujjee ci yonente yi sallallahu alayhi wa sallam lii alquran la da ngeen di gëm alquran wala ngeen weddi alquran bu leen ñu indil ay baatin mënoo ko dégg parce que loolu duñ fa déggoo mënoo koo dégg sa compréhension àgg fa loolu ay tappale la amul fu compréhension nit mun a àgg nit loo ko expliquer compréhension am dafay àgg naan ay mënoo koo dégg ak sa compréhension àgg fa déedéet expliquer jour boo expliquer rek ñu comprendre léegi lu ñu soxla mooy explication bi mooy nga indil ñu aaya alquran ak xadis bu leer buy wane ni yow Isaa Laay wala Baay Laay yonente la lii lañ soxla waaye mënoo koo dégg ay waxit la sa coopération àgg fa bañ a àgg leeralal rek yow waaw suñu coopération bu fa àggu rek c'est parce que da ngaa leeralul suñu coopération bu fa àggu rek c'est parce que da ngaa leeralul mais soo leeralee bu leer ñu dégg ko non rek suñu coopération da koy comprendre dafay àgg comme loolu ay naxe la ak i caaxaan yoo xamante ni ñoom ñoo koy teg bu ñu bëggee rëcc ci seen tappale ñu def bu ñu bëggee nit ñi bañ leen laaj ay preuve ca la ñu fas ci diine fu ñu jëm ak ñun rek mooy sa compréhension àggul foofu dégg-dégg la munoo koo ajji level bi dafa kawe sa niveau dafa suufe déedéet bu dee alquran la ñuy comprendre la yàlla wax bu yàlla waxee qul huwa allahu ahad allahu samad ñu mun koo comprendre mu leer
yow sëriñ bi nga ne li ngay wax kenn mënu koo comprendre foog doo expliquer booy expliquer ju koy comprendre wallahi alazim moo tax doo leen expliquer ñame woo leen expliquer parce que jour boo leen expliquer day leer day claté day leer nañ ñi dañuy xam ne lii ay nell tegul fenn. moo tax nag bu ñu bëggee rëcc bu gaaw dañuy gëmloo taalibe bi ne ko non bul diingat da ngay alku bul laaj da ngay alku bu sëriñ bi waxee rek appliquer bul diigat waaw bu sëriñ bi waxee bul diigat parce que boo diigatee day leer diigat mooy da ngay laaj preuve waaw diigat mooy da nga naan preuve sëriñ bi bu ne arrache la fanaan yi nga ne ko li nga wax foo ko teg indil ma preuve léegi sëriñ bi amul preuve léegi lu mu lay mujj wax rek mooy bul diigat mooy bul laaj bu sëriñ bi waxee bu ci teg baat yooyu lañ leen di nappee sëriñ bi bu ne kaaba gi toxal nañ ko indi nañ ko bawal toxal nañ ko màkk yóbbu nañ ko bawal loolu ana preuve am ñu ne la déedéet bul laaj sëriñ bu waxee bul laaj parce que sëriñ bi amul preuve te jour bu waxee ay preuve da ngay comprendre da ngay jëli da ngay ajji te sëriñ bi buggul nga ajji parce que day leer moo tax lépp loo xam ne maanaam day waral lépp loo xam ne day waral yow nga àgg ci preuve rek dañ koy teel a baare léegi la ñu ne sax bul déglu xale yi jàngi Arabie Saoudite bul déglu naar yi bul déglu ñiy jàngee ci naar yi te ka koy wax mu ngi topp naar ka koy wax mu ngi topp Cheikh Tidiane bu nekk ci Algérie wala Maroc ci kooku la tënku ci tarixam ne la yow bul déglu naaru Arabie Saoudite yi parce que naaru Arabie Saoudite soo ko waxee dara ci diine danaan la ana preuve am ci alxuraan ak sunna loolu la lay wax ana preuve bi ci alxuraan ak sunna te ñoom amuñu ay preuve ci alxuraan ak sunna Baay Faal bii bañ a julli bañ a woor bu deewee dugg àjjana ana preuve ci alxuraan ak sunna amu ko moo tax sëriñ bi nga xam ne moo jiite kuréel ga danaa la noo dégg-dégg la baatin la parce que amul preuve te jour bu waxee preuve rek day daanu léegi nag fu mu lay mën a tënkee mooy baatin la bu leen nangu loolu ab jullit bu la nit waxee aljanna wala wax la safara wala wax la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala wax la ci lenn da nga ko naan waaw lii ana preuve am ci alxuraan ak sunna man alxuraan bon preuve laa soxla gars yi caméra bay juutu preuve laa soxla mu leer nañ mais amuñu preuve duñu génnee preuve ni ki noonu laaya ni noonu la ñëwee naxee nit ñi ne Isaa laay yonente la ne Baay laay yonente la waaye nag ana preuve yi noo baatin la bu laaj waaw après question yi naa ci ñëw li nit ne kii nee na julli ci ginnaaw laayeen ba xam dagan na après su ma paree chapitre laayeen yi naa ñëw ci question yi après benn par benn su ma nee question rek dóor leen question yi après ma kii ko ñu dem quoi ok léegi loolu mooy dalil ci alquran buy wane ni laayeen yi la ñu fas ay nen la mooy yàlla moo ne maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiyin muhammad du pàppay kenn ci yéen ba ñu war a mag di ko doon di nekk ay yonente waaye nag ab yonente yàlla la moo tëj yonente yi moo leen clôturer moo leen tëj ràpp comme ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam amul beneen yonente lii aaya la ci alquran buy wane ni laaye ni seen pas-pas du pas-pas bu wër du pas-pas bu dëgër pas-pas la boo xam ne bu màbb la bu ñu war a dénoncer la bu wut ak alquran ak sunna la ñaareel bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi yàlla yónni nga xam ne yàlla nee na wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyu yuha yàlla nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam du wax ci bànneexu bakkanam la mu wax yàlla moo ko wax loo yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne wa xutima biyan nubuwa mu ne ci man la ñu tëjee yonente yi ci man la ñu clôturer yonente yi ci man la ñu clôturer yonente yi mu nekk wax ju leer yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ne luy wane ni moom moo clôturer yonente yi mu ne ana al aaqibu fa laysa ba'di shay'a wala mu ne ana al aaqibu allazi laysa ba'dahu shay man maay al aaqib maa mujj ci yonente yi amul beneen yonente buy ñëw sama ginnaaw amul beneen yonente buy ñëw sama ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëwaat ci Ali mu jàkkaarloo cousin wam Ali cousin wam la seen ñaari papa ñoo bokk ndey ak baay mu ne ko anta minni bi manzilati haaruna min Muusa illa annahu la nabiya ba'di
mu ne yow Ali kat yaa ngi mel ni man comme Moussa yonte yàlla Moussa nu meloon ak frère am Haroun yonte yàlla Moussa yonente la frère am Haroun yonente la mu ne ko yow foofu nga toll ci man noonu nga mel ci man mu ne nag waaye nag lu wuute ak Moussa rek mooy laa nabiyya ba'di man amul beneen yonente buy ñëw sama ginnaaw la yonente bi ne ko yow sama frère Ali munoo nekk yonente sama ginnaaw mu ne ko yow yaa ngi mel ni position bu Haroun amoon ci Moussa ci man ndax Haroun moo nekkoon frère u Moussa mu ne ko position boobu nga nekk ci man waaye lenn kese moo ko yàq mooy laa nabiyya ba'di amul beneen yonente buy ñëw sama ginnaaw comme mbokk yi yaakaar naa lii leer na ci alxuraan ak sunna ni amul beneen yonente buy ñëw ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leer na wax naa leen aaya wax naa leen xadis ki ko rate bu live bi jàlle na delluwaat mu déglu ko léegi laayeen bi moom ñëw ginnaaw ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gaañoo ba am ay siècle alquran mu ne ginnaaw yonente bi amul beneen yonente buy ñëw sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ginnaaw yonente bi amul beneen yonente buy ñëw saxaaba yi nga xam ni ñoo gën ci xeet bi ginnaaw yonente bi saxaaba yi daan ànd ak yonente bi jàngal leen ba alquran di wàcc ñoo ko fekkee ñoom ñëpp a dëppoo ni ginnaaw yonente bi ka gëm ni am na beneen yonente ab yéefar nga amul benn jullit bu wuute ni ginnaaw yonente bi ka gëm ni am na beneen yonente am na beneen prophète ginnaaw yonente bi ab yéefar nga imam Malik mi ñu tënku ci ngiram ñun sénégalais yi loolu la gëm dafa gëm ni ku gëm ni am na beneen yonente ginnaaw yonente bi yéefar nga imaamu Shafii imam Ahmad Abu Hanifa ñii ñëpp loolu lañ gëm Sénégal ngay ñëw Afrique sow jant ci benn puqus ci Sénégal waxuma la Sénégal rek mais benn puqus ci Ndakaaru am ay nit taxaw foofu di woote ni ñoom dañoo am ab yonente seen sëriñ ab yonente la ba nee nañu seenub sëriñ kat moom moo ñuuloon Màkka moom moo xees Yoof ñu ne doomam boobu mooy Isa ka gëm lii yéefar nga ka gëm ka am pas-pas bii donte da ngay julli donte da ngay woor donte da ngay saraxe donte da ngay dem Màkka pas-pas bii nekk ci yow jëriñu la dara ab yéefar nga lii mooy dëgg lii mooy alquran ak sunna bu leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu fi jógee ba mu faatoo Abu Bakar moo jël xilaafa gi am benn waay bu ñuy wax Musaylama mu woote woo ab yonente benn waay bu ñuy wax Musaylama al-Kazzab waa ji daal di woote woo ab yonente Abu Bakar jël armée ne day xeex ak ñoom rey leen parce que ay yëfar lañ Umar naa ko teengaa teey Abu Bakar mu ne du ma tàqale diggante ka bàyyi julli ak ka bàyyi joxe azaka fekk ñoom tamit dañoo bàyyi woon joxe azaka di woote woo ab yonente Musaylama maa ngi jaawale ñaari kii sax du benn Musaylama moomu dafa woote woo yonente ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam mais saxaaba yi nga xam ni ñoom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngal xamal leen diine ñoom ñëpp a dëppoo ni kii yéefar la nañ ko rey te saxaaba yi ñooñu gën a xam diine te ñooñu Musaylama ak ña ko toppoon dañ doon julli dañ doon woor dañ doon saraxe dañ doon jàng alquran waaye gëm ba ñu gëm ni am na beneen waay bu fa nekkoon bu nekk yonente saxaaba yëpp a dëppoo xeex ak ñoom rey leen daganal seeni deret waaw loolu nag bu fekkee gouvernement bi àtte charia moo am sañ-sañu def loolu waaye ka gëm lii laaye ni gëm mooy nga gëm ni am na beneen yonente ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génn nga diine lislaam ab yéefar nga sab julli du la jëriñ sab koor du la jëriñ sab dem Makka du la jëriñ sab jàng alquran du la jëriñ ndax lenn ci principe bu islaam yi da nga ko màbb mooy la yàlla wax ci alquran ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo mujjee ci yonente yi loolu yow da nga koo weddi teg ko fële nga ne sab sëriñ ab yonente la ne doomam ab yonente la ñaareel mooy yonente bu nekk day am téere yonente bu nekk day am téere bàyyi laay ban téere la am
yonte yàlla Moussa yàlla da ko joxoon tawraat. yonte yàlla Isa yàlla da joxoon téere bu ñuy wax injil français di wax bible. yonente yàlla Daoud yàlla da ko joxoon zabour. yonte yàlla Ibrahim yàlla da ko joxoon suxuf Ibrahim. niki loolu mboolee mi yonente amul benn yonente lu dul ni danga am téere bu la yàlla jox. yonente bi sallallahu alayhi wasallam yàlla moo ko jox alquran. yéen laay di seen sëriñ ban téere la ko yàlla jox. yéen laayen yi gëm ni Isaa laay yonente la. yéen laayen yu gëm ni Baay laay yonente la. ana téere ba yàlla wàccee ci moom anamu wax leen ñu ko. wax leen ñu ban téere la yàlla wàccee ci moom. comme mbokk yi bu ñu naxante bu ñu nax suñu bopp bu ñu réeralante bu ñu réeral suñuy ndaw nañu xippi suñuy bët ñu yeewu. adduna bi ak nu mu toll ci ay jullit adduna bi ay milliards jullit. Arabie Saoudi Koweït Yaman Irak Syrie Mali Nigeria Congo Guinée Afrique du Sud nga dem ay France ñaata jullit. États-Unis Europe yëpp ba mu daj. Asie nga dem Indonésie nga dem Philippines Taïwan dëkk jullit yooyu yëpp gisoo kenn ku fa taxaw ab tariixa bu ne seen sëriñ yonente la lu dul Sénégal. ba pare ñu bëgg ñoo gëmloo ni ñoom ñoo nekk ci dëgg. ma ne même bu fekkente di yow sax jàngoo aaya alquran yi jàngoo xadiis yi jàngoo leneen ak leneen même bu fekkee xamoo ko yow sax nga utiliser sa xel tuuti. yonente dafa am nu muy mel quoi ngeen baal ma. yonente day leer. yonente day nice day rafet day neex a xool. yonente day taaru. yonente bu ñaaw amul sama gars yi. yonente da ngay gis ci moom leer quoi da nga koy xool gis ci moom leer sa waay dañu wax di dëgg. yonente day am benn téere bu ko yàlla jox dañu wax di dëgg. wax ji du neex parce que Sénégal seetlu naa ni raayal non du loolu mooy faj problème bu sénégalais yi. ba mu ko seetloo ba léegi laa bàyyi lool quoi. Sénégal dafa mel ni ba toj yax bi ci la ñuy gën a comprendre te loolu man am naa ci expérience xam naa ci lu bëree bëri. ñu bëri bu ñu dindee ko c'est parce que da nga toj yax bi ñu comprendre ko ñu doog a mën a dindee ko. léegi yooyu yëpp dëkk yooyu yëpp amul benn dëkk bu yàlla di yónni yonent lu dul Sénégal benn pukus. ñaareel bi mooy yonente bu ñëwee peuple boobu yëpp dañ koy gëm. yonente bu ñëwee peuple bi yëpp dañ koy gëm mais laayeen ñan ñoo ko gëm. laayeen boo génnee Yoof ak Yëmbal ak Malika mais ñan ñoo gëm laayeen. boo génnee Yoof ak jàkkay laayeen bu nekk Yëmbal ak kii bu nekk Malika mais sa waay kan keneen moo gëm laayeen. mais Sénégalais moom comme que dëkk bu hypocrite lu waaye def baax na lu waaye def ñu ne ci yàlla la jógee naan la tarixa yëpp benn la lépp ci yàlla la dem ku jóg woote. fu mu ne nii ñu bëri kenn sañu ta wax kenn sañul taxaw ne laayeen nii ay caaxaan la. kenn sañul taxaw ne yéen laayeen nii lii ngeen gëm ni Isaa Laay yonente la ay neen la kenn sañu ko taxaw te pourtant xam nañ ko. imaam yi nekk fii di kaas bés bu ne xam nañ ko imaam Matar Sarr xam na ko mais du ko ŋàng. ak imaam yooyu ñu àndal sàmm jikko yi duñ ko ŋàng mais sàmm jikko yi moom xanaa gëm-gëm yi bokku ci. gëm-gëm yi bokkul ci jikko taxaw naan diw yonente la mais loolu xanaa bokkul ci jikko ci defar jikko. ku ne yonente la nga weddi ko xanaa loolu bokkul ci defar jikko wala yéen jikko jàpp ngeen ni daal jikko daal mooy daal jikko góor jigéen la rek wala jikko mooy séeri yu bon yi kese. mais pas-pas yu bon yi ñii nga xam ne dañoo nekk fii ay bayfaal ni du ñu julli du ñu woor bu ñu demee dugg aljanna di ci woote ngeen xam ko mais loolu doo leen ci prononcé wu quoi. loolu moom yàqul jikko boobu jàkka julli njàkka woor moom yàqul jikko loolu doo leen ci mus a wax nit ku taxaw ne sëriñ bi mooy yàlla loolu moom yàqul jikko loolu doo leen ci mus a wax. laayeen bi taxaw ni Isaa Laay yonente la di ci réeral ay nit Baay Laay yonente la ay millions personnes topp leen ñu leen ciy réeral
waaw loolu moom yàqul jikko yi moom loolu moom yéen seen yoon newu ci kenn rek laa gis mu wax ci muy Cheikh Oumar Diagne moom guerrier la moom waaw doonte des fois bon mu xaw a dugg ci mbooy mais guerrier la waaye jikko yi daal yéen jàpp ngeen di jikko yi daal moom mooy ay faaw góor jigéen ñëw wala faaw Waly Seck ñëw rek loolu daal moom mooy yàq jikko loolu rek mooy yàq jikko mais pas-pas yi bon yi nekk ci dëkk bi loolu moom du yàq jikko comme Issa Laye du yonente ku gëm ni Issa Laye yonente la yëfër nga lii mooy waxu alquran ak sunna lii mooy lu borom xam-xam yi teg aaya alquran laa leen indil ak i xadis yu wër yu bàyyi koo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ab yonente day am téere yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne amul benn yonente lu dul dafa am téere bu ko yàlla jox lii waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la amul benn yonente bu dul yàlla da la jox téere bàyyi laay ban téere la am wax leen ma téere bi mooy téere bàyyi laay ban téere la ko yàlla jox mu wàcc ci kaw asamaan téere yoo xam ne ci dafa wàcc ci kaw asamaan laay wax téere yoo xam ne ci kaw asamaan la jógee wàcc ana téere yooyu ana téere bu ko yàlla jox bal sax bindul sax téere xam-xam bindul sax benn téere ci téere xam-xam bindu ko ngeen bëgg ñoo taxaw di ñu gëmloo ni non kooku ab yonente la quoi ay nit topp ci ay milliers de personnes topp ci ne waaw ab yonente la ngeen bëgg ko dëggal nag daf ko diine ngeen maanaam dañ ko valider Sénégal dañoo valider ni non Issa Laye yonente la dañ ko valider dafa bokk ci tarixa yu ñu valider dis koo xam ne sax bu tuddee bu ne Serigne Touba ne Alaaji Malick faa mu tudd Laye ni maam valider ko quoi fexe ba forcer ko nit ñi quoi nit ñi gëm ko par force yeewu leen loolu caaxaan la kéefër la fii laa koy waxee nag Laayeen amul lenn lu lay wax ci lu exceptionnel ci Laayeen ci xam-xam wala ci téere lu dul ni randal na géej gi kese randal na géej ga randul mu randu temps yi gis ngeen ko temps yi ñëpp génn xaw ma lan moo xewoon benn waay daal jékki-jékki rek yor téléphone am waaw bàyyi laay randal na géej gi allahu akbar gaa yi topp ca dem ca géej ga ñii di ko naan ak ñii di sangoog ñii di fa xalangoog kenn xamul ok géej gi randu la lan la mën a changer ci diine ok léegi supposons bàyyi laay randal na géej gi randu na ok lan lay yokk ci diine ji ak lan lay wàññi ci diine ji lii lay laaj nan naan géej bi randal géej bi est-ce que moo lay texeloo yowmal qiyaama yàlla boo ñëwee yowmal qiyaama la lay laaj géej bu ñu randal la lay laaj wala lu lay laaj mooy islam alquran ak yonente bi yàlla lu lay laaj mooy géej bu ñu naan ak géej bu ñu randal ak géej bu ñu toxal est-ce que loolu la yàlla di laaj boo taxawee ci kanamam wala li la yàlla di laaj moom mooy sa ponki l'islam ba xam yaa ngi ko doon jëfe léegi bàyyi laaj bu randalee géej bi ban rendement la am ban rendement exemple Kounkandé bu xaroon géej gi après ban rendement la am ban rendement te attention gis nga Kounkandé mun na njibar seen bëti mun na njibar seen bëti géej gi xar mun na nekk de parce que jinne yi mun nañ ko jàppale comme que yéen Sénégal moom miracle ngeen gëmatoo leen yàlla waaw da nga war a gëm yàlla xam ni géej gi bu xaroon sax ba damay continuer gëm yàlla xam ni kii njibarkat la changé wul dara mais mën nañ njibar seen bët yi ngeen xool seen bët yi gis géej bu xar su boobaa xanaa Kounkandé yàlla ngeen koy def su boobaa Sénégal yu bëri Kounkandé yàlla lañ koy def Kounkandé dina sànq ñu bëri ndax après ay millions de personnes ñoo koy topp parce que sénégalais miracle la gëm miracle rek gëmul yàlla gëmul yonente bi waaw mais yeewu leen quoi yéen waxoo leen diine wala ngeen jéem a def ni Buxaari yi def wala ni Muslim def bind ay téere xadis Buxaari yi dafa nekk waxambaane fu ne mu dem fa fu ne mu voyage fa ngir lan ngir wër xadisu yonente bi lan la yonente bi wax lan moo ci wër ak lan moo ci wërul jël ko tënk ko ci benn téere tey Buxaari yi tey jox ñu téere bi ne leen am umma islamiya bi am leen ba tey loo soxla ci waxu yonente bi boo delloo ci Buxaari nga fekk ko fa Muslim def noonu moom it def ay jéego tukki fu ne sonn xool lan moo wër ci xadisu yonente bi dajale ko teg ne ñu am leen
waaye Sénégal la lay wax sa sëriñ lu mu def toxal na géej bi, julli na ci kaw garab ga, naan na géej gi. loolu lan lay apporter l'islam? lan la apporter l'islam? lan affaire de magicien, lan lay apporter l'islam? na ko randal na dem, et après lan lay changer? buux na géej gi dem na, xar na géej gi xar na, ok, lu muy changer? lan lay yokk, lan lay wàññi? kañ la ñuy yeewu ci affaire de Mickey yi? maa xalaa dañoo nekk xale ñu tàmmal ñu ay D'Artagnan, tàmmal ñu ay xawma nu mu tuddati ay affaire yu yàgg quoi, ah ay super capteur ak ay genre film. dañoo yeewu rek ñu tegal ñu suñu kanam ay film quoi, ay tricage, ay vampire, ba nga xam ni après ñun affaire de miracle ak film kese la ñuy gëm quoi, ay Superman ak ay kenn xamul quoi, ba yooyu la ñuy gëm quoi. nit ki tey nga ne ko yàlla nee na yonente bi nee na du la déglu, lu may gën a déglu mooy nga ne ko diw randal na géej gi, diw daa naroon naan géej gi, na ko naan ba xorom, après mu xool kat moo ko yëg. mais réveillez-vous, yeewu leen, kañ ngeen di yeewu quoi, kañ ngeen di yeewu ci affaire yi doye di diine. sama gars yi diine dafa simple, déglu leen fi mu waxaat leen. diine lii la yàlla soxla ci yow mbokk mi, nga gëm juróom benn ponk imaani, gëm yàlla, gëm yonente yi, gëm téere yi, gëm malaaka yi, gëm bisu penc, gëm ndogal ba ca neex ak ba ca naqari, muy ni. ñaareel bi nga gëm ponki lislaam yi, ñaari baatu seede yi, taxawal julli, joxe azaka, woor weeru koor, soo mënee dem aji màkka nga aji màkk. lii la ñu islam tënk. mais ay bàyyi laay randal la géej gi, et après qu'est-ce que ça nous fait? bàyyi laay randal la géej gi, loolu mooy dugal bàyyi laay aljanna. nga gëm ni bàyyi laay randal la géej gi, loolu moo lay dugal aljanna, wala say jëf moo lay dugal aljanna. nga gëm ni diw julli na si géej bi, loolu moo lay dugal aljanna, wala say jëf moo lay dugal aljanna. tontu leen ma gars yi. nga gëm ni yow diw randal la géej bi moo lay dugal aljanna, wala nga gëm la li tënku ci alquran moo lay dugal aljanna. lu lay muccal ci sawara mooy nga gëm ni diw randal na géej bi, wala julli na si géej bi, wala nga gëm ni, wala nga jëf lu yàlla waxee ci alquran, wala nga gëm lu nekk ci alquran. lan moo la si muccal? saxaaba yi ñoo gën a am ay miracle, mais faale wuñu miracle yooyu. saxaaba yi dox dañ ci kaw ndox ak seeni fas, ñu daan ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. mais mosoo dégg kenn ci ñoom di ko bàkkoo, mosoo dégg seeni ndongo ñëw naan ay diw fasam jaana ci kaw géej bi. saxaaba yi dem nañ ci benn état benn dëkk di xeex, ñu dem ba fenn foo xam ne gars yi dañ leen a jekku, géej bee nekk seen kanam, noonu nekk seen ginnaaw. saxaaba yi wakkilu ci kaw ndox, seen fas yi di dox ci kaw ndox, ñu traversé mer bi, traversé ko dem. pourtant saxaaba yi tooguñu fenn di ko bàkkoo, amul kenn ku toog ba di jaamu saxaaba yi naan non saxaaba yi ñoo dox ci kaw ndox. dox ci kaw ndox moo gën a yéeme sa waay sujjoo ci kaw ndox ah. nañu wax dëgg, comme pas-pasu laayeen pas-pas la bu wuuteeg alxuraan ak sunna. ku gëm ni Isaa laay yonente nga doo jullit, ku gëm ni Baay laay yonente la doo jullit. lii mooy lu am, lii ku ko gëm doo jullit. waaw alxuraan a ko wax, xadiis a ko wax. ku ko fekkeewul demal nga delluwaat ci, su laay fi jeexee nga delluwaat ci. ok, loolu mooy premier chapitre bi, mooy li ma doon wax mooy ci laayeen yi. ma ñëw ci journée xasida bi nga xam ne moo am fan yi. xoolal da ngay indi ay aaya kii ñoo naan la jërëjëf Serigne Diw. xoolal lii la ñu wax quoi. am na ku ma laajoon ba xam julli ci ginnaaw laayeen dagan na. bu fekkee laayeen ba dafa gëm ni Isaa laay yonente la, julli ci ginnaawam du dagan. waaw bu fekkee laayeen bi dafa gëm ni Isaa laay yonente la, julli ci ginnaawam du dagan. waaw soo ko xamee julli ci ginnaawam du dagan benn yoon. ñaareel bi mooy laayeen yi dañuy wax ni chrétiens yi seen mbokk lañ. laayeen loolu la ñu wax parce que nee nañ Isaa laay moom moo nekkaat Jésus,
donc day gis laayeen sax dañu am benn croix gis laayeen yoo xam ne dañu am croix benn croix nii yor ko nii takk ko laayeen dañu am croix parce que ñoom benn philosophie lañu am mooy philosophie lan mooy comme que Isa ruuxu laay mooy nekkaat yotu yàlla Isa rek comme chrétiens yi seen mbokk lañ te xam nga lu yàlla wax ci chrétiens yi yàlla wax ci chrétiens yi leer na laqad kafara alladina qaalu inna allaha thalithu salaasa weddi na ñi nga xam ni nee nañ yàlla ñett la mooy père fils ak kii bi saint esprit bi ku ko gëm comme ku gëm ni Isa doomu yàlla la yéefar nga comme naka ngay ñëwee yow laayeen boobu yow nga baaxal ñooñu te islam nee na ñii da nga leen war a dégager da nga leen war a weddi loolu moo lay woon caaxaan bi nag ci laayeen maa ngi gis émission jàkkaarloo Bouba Ndour ñi wax ci affaire laayeen yi Bouba Ndour di tagg Charles ah parce que nee na Charles yow moom xam nga yow ak ñun laayeen ñi dañoo am benn lien mais xoolal loolu rek nu mu grave léegi yow laayeen bi yow condamné woo pas-pasu que gëm ni Jésus doomu yàlla la condamné woo ko la yàlla wax ni qul huwa allahu ahad lam yalid walam yulad jurul kenn yow loolu condamné woo ko parce que nee nga rek juste yow laayeen nga parce que Isa ruuxu laay moo nekkaat Jésus tax na yow tey ngay jox loxo koo xam ne di dëggal diineem di baaxal diineem dëgg la chrétiens yi dañoo war a sëkk ak ñoom jàmm comme ni ko islam waxee sëkk ak ñoom jàmm ak salaam duñ leen tooñ duñu tuur seen deret duñ leen agressé waaye nag seen diine dañ koy rejeté seen diine dañ koy sànni dañ koy rejeté fële dañ koy rejeté ko fële loolu lañ islam sant islam nee ne diine bu bokk ak diine islam rejeté ko teg ko fële waaw comme christianisme da nga koy rejeté donte nag doo xeex ak ñoom doo am ñoom problème mais da nga koy rejeté parce que yàlla moo ne nga rejeté ko ndax dañoo gëm loo xam ne alxuraan da koo wedd dañoo gëm ni Isa doomu yàlla la da nga koy rejeté ko fële niki noonu judaïsme da nga koy rejeté teg ko fële waaye laayeen bi rejeté wul christianisme laayeen bi nee na mook chrétien bi benn lañ parce que am nañ fu ñu bokk fa ñu bokk mooy fan nee nañu fa ñu bokk moom mooy Jésus moomu moo nekkaat Isa ruuxu laay ci ay tapp la yoo xamante ni teguñu ko fenn xaaral ma delete As Ndiaye bi saaga moom du ma ko fi nangu quoi mais ku wax leneen wax mu nga wax lu la neex mais saaga laa dul accepté léegi ok comprendre ngeen comme pas-pasu laayeen du pas-pas bu baax pas-pasu laayeen pas-pas la boo xam ne alxuraan ak sunna da koo rejeté islam da koo rejeté ndax dañoo gëm ni am na beneen yonente te loolu islam nee na ku ko gëm yéefar nga est-ce que am na question bu ñëw ci laayeen yi ma répondre ko balaa may jàll ci journée xasida bi est-ce que am na question bu ñëw ci laayeen yi ku amoon question ci laayeen yi na ko envoyé waat après naa ñëw ci journée xasida bi ah parce que yu ci bëri ay folklore la rek yoo xam ni tegul fenn ku am question na ko posé Moodo waaw bismillah Moodo Diop bindal Umar Lo waaw da ngay delluwaat ci live bi bu jeexee ah di nga xam li ma wax ak li ma waxul Moustapha Diop nee na pourquoi yenn jullit yi waxul du ñu wax parce que dëkku hypocrite la dëkku hypocrite lu ñëw ñu baaxal ko kii nee na loo xam ci tëjum jàkka yi ok dinaa ci profité wax ci parce que question la boo xam ne ñu bëri dañ cee réer islam dafa am lu muy tuddee ad daruraat al xamsa ok léegi julli ci jàkka lu war la ci góor ñi te taxawal ay jàkka lu war la ci jullit waaye nag islam nee na am na gàllankoor bu am ñu ne feebar la kat feebar bi dajaloo ak takkaloo da koy indi islam mu ne loolu kat nañ ci déglu médecin yi ndax médecin yi ñooy ñi nga xamante ni kat ñoom ñoo ci am wàll ñoo ci mën a àddu ndax loolu seeni mbir la
comme islam dafa ne borom xam-xam yi diine yi dem leen ngeen consulter médecin yi lu ñu wax ci feebar bi ba ñu demee médecin yi ñu ne ah feebar bi kat takkaloo ak dajaloo da koy yokk islam su boobaa dafa am benn règle yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo joxe règle bi yonente bi nee na laa darara wala diraar bul lor kenn bu la kenn lor lépp loo xam ne ci jaamu yàlla la aju su fekkee am na lor islam ne lii lor bi da koy indi islam ne lor boobu teggi ko sa kéem kàttan comme su boobaa dina dagan su fekkee feebar la comme nuñ ko waxee noonu la amee te noonu lay wàllee su boobaa ñi nga xam ne boroom xam-xam yu jël décision tëj ko su boobaa day nekk lu dagan loolu du xaram mais xam nga Sénégal nit ñu bëri moom jànguñu ku nekk day toog rek di wax ku nekk day toog rek di wax sa xalaat bon ñenn ñi ay opposant lañ Sénégal daal lépp dañ ko politiser pouvoir bi day politiser yenn affaires yi opposants yi ñoom it dañuy profité yenn situation yi politiser ko moo tax du dem quoi mais mbir yu mel noonu boroom xam-xam yi ak médecins yi ñoo ci war a wax moo dafay xaaral ma dem sa question ci laayeen yi est-ce que Isa bu wàccee dina am papa non Isa bu wàccee du am papa Isa musul am papa bu wàccaatee du am papa Isa deewul waxuma Isa bu laayeen yi yonte yàlla Isa deewul yàlla dafa ne bar rafaahu llahu ilayhi yàlla moo ko yëkkati yàlla da koo yëkkati yóbbu ko ci moom comme reyu ko comme Isa deewul dafa am fu ko yàlla fu mu nekk après day wàccaat fin du monde moom mooy ñëw moom mooy rey dajjaal waaw beneen question imam Layen nous a déjà dirigé une prière faut refaire la waaw bu fekkee que la jiite xam nga ni Layen la te la mu gëm mooy Isa la mu gëm mooy Baay Laay yonente la julli boobu da nga koy defaraat su fekkee waxtu bi jàllul su waxtu bi jàllee nag kooku nag teggeeku na la parce que xamoo woon parce que ku gëm lii yëfër nga oustaz ce n'est pas pour vous daa am ku ma doon répondre ci commentaire Umar Lo waa ok Umar Lo ok selon les Layènes et la sunna est-ce que am na beneen question gars yi lan moo tax sénégalais ku xas yàlla ñu noppi ku xas sëriñ hypocrite dong nag est-ce que Isa bu wàccee dina am papa après il y aura toujours un problème lorsque vous parlez l'islam et sunna d'un pays ne ok man question yi laa bëgg a xool après su may tëj live bi ma dem ci ok comme loolu la comme Layen boo xamee ni kii Layen la dafa gëm ni Isa laay yonente yàlla la du dagan nga julli ci ginnaawam te bu deewee kenn du ko suul ci jàkkay julli ñi waaye Sénégal la comme que dëkk la boo xam dëkku maslaa la dëkk hypocrite la moom xajal nañu ka gëm ni sëriñam ab yonente la xajal nañ ko def nañ ko jullit waaw day gis sax bu événement diine yi amee ku tudd boo tuddee Serigne Touba tudd Alaaji Malik tudd faa nga tudd Layen waaw faa nga tudd ko boole nañ leen par force ci jullit ñi loolu benn la ñaareel bi dama ñëw ci journée xasida li may jàngat mooy lan la islam gisee ci dajaloo di jàng woyu nit. Pour ne pas rater les lives de Oustaz Alpha Ba, abonne-toi sur ses comptes et active la cloche de notification. Live Oustaz Alpha Ba, chaque samedi soir à partir de 22h. Si vous ratez le live, vous retrouverez la rediffusion sur YouTube sur cette chaîne.